lii di leen ziara amati nañ bëtt bu baax a baax nekk la gën a fës yëglekaay yi waaw gis nañ kon ni ko waxee rek recrutement nervi yi gars yi ñu ngi recruter nervi yi pour lan jàmmaloo ak askan wi jël doomu askan wi pour ñu jàmmaloo ak askan wi kon ñooñu di recruter ay nervi pour ñu jàkkaarloo ak askan wi kon ñooñu bu ñuy wër ci li taal réew mi nañ njëkkee ci loolu waaye nag nañ xam ni képp koo xam ni yëkkati nga nekk ab nervi yëkkati sa moroom doomu aadama Sénégal di ko dóor di ko wala di jàmmalante moom xamal ni ëllëg bu ñuy lim ñi bëgg Sénégal yow bu ñu la ci boolee na nga ni man bokkuma ci ndax loolu du bëgg Sénégal. waaw beneen bis topp gi gis nañ meeting bi démb terrain ACAPES Ziga meeting bi waaw réussir na fees na del waaw message yi jàll na gars yi waxtaan nañ ñoom Tata Mimi ñëw nañ ak bujjul wax sax ndax gars yi ko doon saboté mais nag am nañ raison xëy na ñoom ñoo xam tamit Mimi tamit am na droit ñëw parce que instant day opposé wu tamit waaw. bu bëggee ba nag day wax lu leer day bokk yeewi wala bokkul yeewi parce que meeting boobu ñu ko kii mooy coalition yeewi askan bi waaw gis nañ ni réussir na waaye nag gis nañu Sénégal moom foo génn mbedd Ndakaaru yi police yaa nga fa ak gendarme yaa nga fa ndax lan ndax benn coalition bi meeting rek ñu yaakaar ni ñoom nangam comme que autorisé nañ leen ñu waroon nañoo gëm ni ñooñu ñu fa nekk ay démocrate lañ du ñu yàq réew mi te duñu taal réew mi te tamit ay xale yi nga xam ne am nañ ambition dañoo bëgg a jël seen réew dañoo yaakaar ci ay nit ñoo fa teewoon nag dañ ci bàyyi xel bu baax lu naturel la nekkul kenn koo xam dañu la fay wala ñuy jëlee la kaar nga ci ñëw nangam def mobilisation dañoo ñëw naturellement génnee seen xaalis tamit lii mooy Sénégal parce que tamit il faut que am ñoo xam ne dañuy ànd ak président am ñoo xam ni duñu ànd ak président bu ñuy di doxal fii ñu di doxal fii day tax réussir mais ku nekk na respecté moroomam mi muy doxal rek. waaw beneen bi muy gis nañ fédération football bi gis nañ wàllum stade Demba Diop gis nañ ñi ci am parce que fédération bi tamit des fois dañuy def loo xam ne si yéen a nga xam ne ñii mooy loolu bari na ay mboxum yu bari yoo xam ne kenn waxul la tamit dañ ci bàyyi xel bu baax ñu xoolaat tëggaat ko parce que ñun Sénégalais yi dañoo bëgg a doon lépp lu sport def dañ ko bëgg a def te gis nañ ñi ngi si tànk yooyu wasalaatu wasalaam ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah